billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi wa salla abada ala lasi bihi lana alhuda abada mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaare di leen baal àq ci at mu bees bi ñu dugg di si ñaan suñu borom mu xiñ ci boppam ba mën kaa jaamu bu baax a baax daal di ko jéggalu ci at mi ñu weesu bàkkaar yi ci def yëpp mu jéggal ñu ko mboolem ko yaaba yu ci def mu daal ñu koy dafa ay xéwal yu bare bare bu ko defee loolu comme li tax ñu bëgg a def tey benn vidéo ñu jëmale ko ndax boo seetloo ñoo ñu dugg ci at mu bees bëgg kaa jëmale ci at mu bees bii ñu war a dugg te at mu bees bi tamxarit nekk ci muy bisu tamxarit bu bëggee waxtaan bi xam naa dañ koy am ñun ci kiis bisu tamxarit rek ndax maanaam tamxarit dafa nekk bis boo xam ne maanaam ay yiw dafay bari yu baree bari te borom xam-xam yi ñëpp dëppoo nañ ni maanaam bis boobu bis boo xam ne bis bu màgg la ci alxuraan ndax boo demee ci misaalik suñu baa ngi naan wa tafaxu bi fadli ansura ala lasi yu daa bi taasuha ndax ñoo borom xam-xam yëpp dëppoo nañ ni bisu tamxarit maanaam bisu ngëneel la ndax bisu tamxarit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bis boobu noonu da kaa wóoroon te maanaam bi mu ko wooree yéene woon naa woor bis yoroon naa woor bi mu ñeenteel bi ma ne fekkoon ko fi moo tax maanaam wóoroon ko kon boobu sax dañuy kii dañuy dagal ne bis boobu noonu ndax dafa dañ kaa war a woor ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yéene woon na kaa woor ndax innamal a'maal binniyaat yéene rek lañu fay kon loolu boobu dañuy wax ne mën nañ kaa woor bisu tamxarit na dafa nekk bis boo xam ni maanaam yiw yi fi nekk bari na trop te yiw yoo xam ne moom dañ ko war di ko continuer di ko amal ci mboolem ndiru jamono ndax boo demee si moom ko wax naan li kaw ni aksar minhum ajran fasbitu saman jamiha dëhra maanaam ay yiw yu bari dafa nekk te kon dañoo war di ko saxal yépp jamono bu man di nekk dañoo war di ko jéem a saxal ndax ay yiw doo ko nekk sopp nañ si bisu tamxarit boobu sopp nañ si ay julli woor sangu saraxe welle ay we tusngalu yu bari dañ ko see daganal ndax boo demee si masaalik sëñ bi moo ngi koy wax naan sawmu salaatu silatun wa xuslun sadaqatun taxlilu sufri koxmulu loolu boo demee si masaalik sëñ bi moo ngi koy wax kon loolu lépp dafa nekk loo xam ni dañ kaa gis si tamxarit ndax maanaam sëñ bi mu ngi naan daganal si ñun ñu woor si bisu tamxarit ak di si julli la bu ñu ko waxee julli mën nga si def ay naafile bari bu dul diggante bi nga xam ni bu dul diggante bi nga xam ne dañ daganul si kii bi si jullit bi diggante boo xam ne dañ kaa araamal naafile si moom comme diggante ginnaaw tàkkusaan jëm timis yooyu xam ne kenn waru faa naafile diggante bu mu néew bu dul loolu moom da nga war di ko bari ak di si jokk mbokk moom dafa am solo loolu bis boobu sopp nañ ko si mais bi dul bis boobu jokk mbokk moom dañ ka maanaam dafa nekk loo xam ne dafa baax ndax day dëgëral lu baree bari ndax maanaam jokk mbokk li ñu ko mënee nga xam ne sa mbokk mi nga xam ne gën nga kaa dégg nga yónnee ko dara lu mel noonu jokk na mbokk mën kaa Orange Money wala nga wéef ko loolu lépp day dugg si jokk mbokk ak wala nga jël sa téléphone jënd sa kër day mbokk moo xam nga ñu kaa dégg nga daa koy wóor bis boobu dagal nañ ko si sangu farata jour boobu noonu dagal nañ ko si kon jour boobu nañ si dagal nga sangu si farata ndax maanaam ba sang boobu dalay wegal ay feebar yu mel noonu dala si muccal ak nga saraxa si ay saraxe loolu dagal nañ ñu wele si ay suñuy lekk ak tusngalu loolu noonu ñuy def tusngalu boobu dalay muccal si ak dalay muccal si ak gumba ndax boo demee si biir siñ bi moo ngi koy wax si biir masaalik kon loolu dañoo war di ko jéem a def ak seeni ko fi xayaadul marid zul alami wa masura si li yatimi salim
war nañ ci seeti ku feebar ak ziyaare si borom xam-xam maanaam seeti ku feebar moom maanaam bu dul tamxarit sax dañoo war di ko jéem a def ndax loolu dafa am solo seeti ku feebar ndax maanaam seeti ku feebar ñu bari bu ko bari di ko seeti maanaam ñaan googu ñu ko ñaanal comme ku ñëw ni ko yàlla na yàlla oyofal nangam maanaam yàlla am na gémmiñ boo xam ne mën naa na ko ñaan yooyu mu ko defal kon loolu dafa nekk loo xam ne dafa am solo moo tax ñu war kaa def mais surtout bisu tamxarit ak ziyaare borom xam-xam maanaam ziyaare borom xam-xam nag li si jublu foofu nekkul ngay dem comme jox ko ay xaalis yu mel noonu maanaam jubluñu si noonu ndax ziyaare borom xam-xam li si wax ndax instant bi dugg nañ si kii bu bees dugg nañ si année bu bees maanaam war ngaa def si borom xam-xam bi nga xam ne xam na li yàlla wax ak lépp maanaam mu gën laa tàggat si jaamu yàlla gën laa soññu pour yow ñaax la pour nga gën a jaamu suñu borom ndax année bees nga dugg ndax maanaam nit ki bu ko yàlla andee si àdduna daa war a xam ni yàlla da ko andi pour mu jaamu ko kon war naa mën a jéem a def loo xam ne maanaam day ñëwal ak dundam mais pas mu nekk fi di ay caaxaan ak yu mel noonu loolu tax ñu wax la nga seet si borom xam-xam mais nekkul na comme ñu ngi dagaan ñëpp ñu seet si borom xam-xam taw si ayaal ak nga yaata si sa njaboot kon jour boobu jotee c'est normal nga soppi sa cin maanaam def si loo xam ne daal maanaam luy kii la nga soppi sa cin def si ay togg yoo xam ne daal yu xewalee doon ak neex say njaboot yu mel noonu bëgg sa waa kër daal su boobu dañ ko si ak rasul li yattim saalim maanaam raay si bopp jirim raay si bopp jirim nag de waxuñu la dem nga dem naan di raay bopp jirim yu mel noonu loolu mu waxuñu ko si comme maanaam raay bopp jirim bu nga ko waxee nga jox jirim bi dara wala yu mel noonu saa yooyu noonu moom la si jublu kon loolu ñu ngi ko si daana bu baax a baax ak beneen si des rek jàng na topp na si ñu jàng si junni lixlaas alfan ta junni lixlaas ta nga saxal ko nag ndax boo demee siñ bi moo ngi koy wax naan xiraatul ixlaas yi alfan wa sabar taw seexu na ala xiyaali baawa fat maanaam comme sopp nañ si ñu jàng si junni ixlaas si bis boobu noonu sopp nañ ko si kon loolu dañ ko war di ko def maanaam ak yaata ki sa njaboot noonu ndax boo demee si muy naan yisid na arreso ndax boo si yaatalee sa njaboot maanaam suñu borom da lay si dolli ay wërsëg yoo xam ne mu ngi boole bi isnil waali muy xam ne day jógee ci yàlla ba tey bisu tamxarit maanaam mbir yi si langu bari na trop kon bisu tamxarit yi jamono bii dañ si xewal di ko def loolu war nañ kaa jéem a moytu maanaam li mel ni taajuboon ni ñu koy defee nii maanaam dafa jaaduwul daal ndax maanaam niñ ko xamee nii ak da nga gis ak jigéen ku jigéen ki sol yére góor ku góor ki sol yére jigéen loolu xam nga njëkk jaaduwul maanaam loolu moom mënu kenn mënu ko comprendre ndax loolu digal ñu ko ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne waxoon nañu bu jéemoon ndur leen lu baax te loolu nekkul ndur lu baax maanaam jigéen guy góorgóorlu ak góor guy jigéen loolu nekkul lu baax kon loolu dañoo war di ko maytaniku ndax loolu nekkul lu baax surtout loolu war nañ kaa bàyyi xel bu pare nekk yor ay tama di tëgg lu mel noonu xam nga loolu nekkul loo xam ne lu kii la lu logique la loolu kon dañ kaa war a bàyyi xel bu baax te maanaam bi su tamxarit li si am lépp maanaam li nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala def na ko si maanaam war nañ see xalaat leneen lu def yooyu noonu ndax boo xoolee si bisu tamxarit si leen jéggale woon Adama alayhi salaatu wasalaam si bisu tamxarit bi lañ ko jéggal ndax maanaam Adama alayhi salaam ngaram googu mu lekkoon bi ko suñu borom boobu bu mu tere woon mu daa ko lekk bisu tamxarit boobu noonu si lañ ko jéggal ba tey bisu tamxarit boobu noonu maanaam yonent yàlla Nuux maanaam gaal googu mu defaroon yàlla bi mu waree alak ci xeetam woowu noonu maanaam si ak gaal la ko waxoon mu defar ko gaal googu noonu bi mu ko defaree maanaam ba ñi ko gëm ba mu ko defar ñu koy ree bu mel noonu ba ñi ko gëm bañ si yéegee gaal ga di dem maanaam gaal googu si bisub tamxarit si la gaal googu taxaw si dojwul naan xuut si la kii boobu taxawoon si la gaal googu taxawoon maanaam comme bisub tamxarit la si am bari na kon kenn ko ne war nga si jéem a farlu si lu baax ak lu mel noonu mais baa nga si jéem a def lu bon ndax boo ba tey ji bisu tamxarit maanaam yonent yàlla Moussa bisu tamxarit boobu noonu
si la ko yàlla moom mu sànni mu dóor bant bi si géej gi ba géej gi xaar mooy bi ko Firawna sonalee yu mel noonu maanaam si bisub tam xarit boobu la amoon maanaam kon bisub tam xarit bu ñu koy déggee histoire yi si am bari na kon ñu war nañ ko mën a jéem a dundee neneen lépp noonu ko jéem a dundee neneen lu dul ay caaxaan yu ndax li si am bari na ba tey niki noonu si lan yonente yàlla Isa juddoon te bisub tam xarit si lan kii woon si lan labale woon Firawna ndax nee naan Musaa si bisub tam xarit si la door a yetu si géej gi mu daal di xar kon si bisub tam xarit si la labale woon labale woon Firawna si bisub tam xarit lañ ko labale woon si bisub tam xarit rek si la Isa ibn Maryam si bisub tam xarit boobu noonu si la judd maanaam comme bisub tam xarit li si xew bari na bisub tam xarit ak yonent yàlla Yunus moom mi nga xam ni yonent yàlla Yunus moom la jën wi wan noonu maanaam bu ko jën wi wan ne maanaam si bisub tam xarit jën woo tudd xuut si bisub tam xarit si la ko génn loolu lu wér ndax suñ moo ñu ko wax ndax xuruuju Yunus minal xuut xusa nee na nga jàpp loolu maanaam si bisub tam xarit si la génne woon Yunus si biir kii boobu noonu si biir jën woowu noonu mu duggoon ba tey bisub tam xarit maanaam bisub tam xarit yi si am bari na lool nga xam ni kenn mënta lépp bisub tam xarit yonente yàlla Ibrahim sawar soos ñu ko dugaloon si bisub tam xarit bi si lañ ko dugaloon si bisub tam xarit si lañ ko dugaloon sawar yàlla ko ba suñu borom di wax naan bardan wa salaama ala Ibrahima si bisub tam xarit bii nii si la amee woon si lañ ko dugaloon si sawar soos noonu ba tey si bisu tamxarit lu doy waar si lañu yëkkati woon yonente yàlla Isa bi nga xam bisu tamxarit la juddoo mais si bisu tamxarit si lañ ko yëkkati woon jël ko yóbbu ko si kaw kon yonente yàlla Isa ba tey ji faatuwul moom mu ngi si kaw ndax si jour tamxarit si lañ ko jëloon yóbbu ko si la yàlla jëloon yóbbu ko si kaw maanaam comme bisu tamxarit maanaam li si am bari na trop ndax man yonente yàlla Daawda alayhi salaam si bisu tamxarit si lañ ko jéggaloon ndax yonente yàlla Daawda nee na am na benn bàkkaar mu def bàkkaar boobu mu deful nag kenn xamu ko mais ba demee si masal gi jam si mi naan taaba rabbuna ala Daawda xaafiran maa faa'ala lahu li nga xamante ne defoon na ko bisu tam xarit si leen ko jéggal li si gën a doyati waa rek maanaam bisu tam xarit moom kaaba ga sa Makka loolu ñu ko muuree maanaam islam bi nag sax aj mën na lañ koy mais lañ ko ñu ko muuree maanaam buñ koy muur si bisu tam xarit lañ ko muuree kon loolu yooyu yëpp nekk si bisu tamxarit kon maanaam kon tamxarit war nañ kaa jëm a gëddwaat jëm see def suñu jaamu yàlla wér ndax lépp luñ si def ak jaamu yàlla lañuy jural ñu ngi si ñaan yàlla may ñu si ak dégg ak topp wasalaamu aleykum wa rahmatullah ilal amam